ci jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan Ndrep Info ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee kilifa diine ak kilifa aada ñu ngi ñaanal ñi ci ab féete ginnaaw yàlla may leen liberté ñu tëdd ci lal hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp ñi génn àdduna yàlla xare leen àjjanay firdawsi comme niñ leen ko tàmmal di defee lamb toppal leen wàllum lamb pendant avant ak après gis nañ fi face à face boo xam ne macha allah ak Albourakh Events Sa Thiès ak ki nga xam ne moo di Sarko waaye Pokola Balde ak Diène Diouf Kairé waaye ki nga xam ne moo di double moteur war cee jàkkaarloo ak Niang Ballo mais ak yeneen i combat yu neex yoo xamante ne ni Malaw Seras war na cee jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moo di Siteu bu Ngor mais dañuy bàyyi Baye Fall mu nuyoo ñu waxtaanee làmb ndax làmb foog naa mu ngi ci crise kenn xamul làmb fu mu toll jamono ji Baye maa ngi laa ziar. waaw Diarra maa ngi lay ziar. waaw maa ngi bëggee Sénégal yëpp maa ngi sant waa Ndrep Info waaw di la nuyu bu baax. ndax yow sama waay nga. ndeysaan. waaw da nga maa fekk sama bërëbu liggéeykaay di ma laaj. te yow loo ma laaj ma tontu ko. ndeysaan. waaw loolu la. acca Baye làmb fan la jëm ci jafe-jafe yi ñuy dund ci làmb léegi li doon neexal làmb lépp gaa yi dindi nañ ko benn bi mooy cumikaay dootul dugg ci géew ñaareel bi am na galaaj yu bëri yoo xam ne dootul dugg ci géew ba ci face à face yi am na yenn galaaj yoo xam ne dootul dugg face à face dootoo sotte koo biteel ci biti ngay def li nga war a def dugg toog rek ngeen waxante aar bi ci làmb Fall. waaw xam nga làmb balaa ñoo wax fu mu jëm dañuy wax fu mu jógee làmb dafa nuru lu bees te yàgg fi ndax làmb dañoo fekk làmb démb ñun ay waaw ay dañoo fekkee làmb démb ndax Mor Fadam ñoo dëkkoon mbëru démb yi dañ daan demlante seq jàmm sequñu xiiroo sequñu ŋaayoo sequñu waxante lu bon gis nga loolu bi ñu ko xajalee ci làmb fa la làmb jógee yàqu te làmb du gaaw a defaru ndax sénégalais ñun dañoo xamante waxante lu baax xam teranga waaye léegi bu ñu ko bëggee jël daf ko affaire de bandi loolu ci yàqu la jëm yaa ngi may dégg. bu baax. waaw looloo waral lii ndax da nga gis ñaar ñoo xamante ne ñu war a taxaw ñu waxante loo xamante ne nii aussi tamit ñoom dañoo war a xamante ne ñoom làmba leen boole te moo leen di may xaay te ay nawle lañ. mais dinañ wax loo xamante ne nii. kilifa yi toog di seetaan sax dañ leen di xeeb waxuma la autorité yi kilifa yi toog di seetaan ndax Diarra loolu leen bàyyiwul xel xanaa xamu leen ni yéen autorité yi ngeen di gis nii ak takk der yi ngeen di gis nii ñoom ay citoyen sénégalais lañ. ñoom dañoo am famille comme ñeneen ñi mu ñoom en dehors de liggéey bu ñu delloo seen kër dañuy toog seen famille nii ñoo xam duñ policier duñ dara actualité bi fi mu toll muy takk der yi muy magistrat yi muy juge yi muy procureur yi actualité bi xam nañ ko dañuy seetaan télé nii di xool nit ñi xam nit ku ne ñaar ñu toog taxaw nii di wax rek xam nañ ko tooñ te tooñ bu jógewul ci làmb fayu du fa jóge te ci gàttal nag dëgg moom boo koy wax doo ko raay daal. dëgg la. waaw làmb sëb la ko bën nañ ci biir. ça veut dire que sëb la ko bën nañ ci biir kon loo bëgg a wax. Baye waaw kay. làmb premier rapporteur u làmb Sénégal ñi seen premier rapporteur yi ñan la woon ay Moustapha ay sunu baay ba Moustapha Ndiaye. Xaadim Samb. mos nañu rapporté làmb ba nga gis ci lu ñaaw. mais làmb bi ñu ci dugalee nouveau modèle ak nouveau parole. ci la làmb yàqu te du gaaw a defaru. parce que maa yow waruñu taxaw fo la daal. mais foo mu doy waar la. parce que foo moo xamante ne dañuy taxaw di dóorante bay nàcc la. bàyyi ci xel fo boobu. kon fo boobu lépp lu ci indi violence ak fitna warul jóge ci kàddu rapporteur muy wax loolu ba fitna di am. ok. te Diarra yéen seen métier mi dañ ci war a sóor de jaamu ci yàlla bu baax parce que fa am ay kilifa yu toog di leen seetaan. te kilifa yooyu toog di leen seetaan doo leen gis doo leen dégg mais dañuy dégg. yaa ngi maanaam yow Baye dafa mel ni daam loo bëgg a wax ci ñime woo ko. non commencé gu ma sax ban kàddu bu ñaaw moo am ci face à face. non c'est que yaa war a wax yaa ñu saf bu mu la tax a wax loo xamul. ok. làmb fa mu yàqoo mooy dafa jël ku mel ni Papa Dieng kooku delloo ko ginnaaw ci làmb kenn déggatu ko kenn gisatu ko te il est le meilleur. daa war a dellu si. dafa war a dellu si ku mel ni Raay ba saa yu waxee nga jëriñu ci xam-xam ku mel ni sunu baay ba Birahim Ndiaye saa yu waxee xam-xam feeñ ñooñu bañ leen écarté ci làmb la làmb yàqu te dootul defaru. ma jox la benn information Alaaji Papa Dieng dafa xaw a tawat. waaw Père Birahim Ndiaye aussi la même chose dafa xaw a tawat mënatul. kon damay jàpp ne xëy na feebar rek moo tax ñu toog seen kër. laataa feebar xam nga feebar day dab nit day dund di feebar. ndax yonent bi sax feebar na wér nit day dund di feebar. laataa feebar dañ leen écarté
jaar actualité laa lay wax de. waaw c'est parce que xam nga tey Alaaji Papa Dieng moo doon déplacé boppam di dem di tournée ji dem na ba yaramam mayatu ko xëy na looloo tax mu toog këram. léegi nañu bàyyi loolu. dañuy jël ku mel ni Père Bécaye yi. lamb Sénégal bu doxee dafa am tànk yu mu ci teg. dëgg la waaye nag nit dina liggéey téeméeri at yàq ko ci une semaine. mooy li may wax naa ma daam loo ragal man lu ma ragal toog fay jooy. dëgg la. Père Bécaye daan recadré mbër. yaa ngi dégg. daan recadré mbër. toog seet lu rafet mu koy wax. mbër yi bu jox ko cër. mais actuellement nii seen gétt ñoom dañ cee dugal ñoo xamante ni bokkuñu ci. ok. may leen faveur may leen base te ñoom lépp lu ñu ànd ak ñoom liggéey ko dañuy yàq lañ liggéeyoon waxuma la lañ war a liggéey liggéey moom mënatuñ ko def dañuy yàq lañ liggéeyoon. ndax làmb fu mu toll nii dëgg moom boo koy wax amul loo ciy ragal làmb bi ñu ci dugalee ku mel ni buur géwël dugal ci Fadam yaa ngi dégg saa ñu toogee di waxtaan seen plateau amul loo ciy jëriñoo. barke Alaaji Fàllu Mbàkke amul loo ciy jëriñoo yow. muy kan. buur géwël ak Fadam saa ñu toogee bokk ak Bécaye Mbaye ak Modou Mbaye sax sama mbokk baay daaru la de Modou Mbaye sama mbokk baay daaru la xam na bu baax. appel Bamba fépp bi sëriñ bi defoon ñu dem kër Cheikh Modou Kara tase nañ fa moom man ak moom ak Kankou bi ñu sëñ bi di jox enveloppe bi maag moom a toog mais baay daaru la mais day dem ba commencé teg wàcc séesam. ok. topp ambiance bi te moom xoolal dafa war a nekk éclaireur fu mu taxaw wax dañ ko war a déglu bàyyi ko xel parce que fa mu bokk la daal. mais topp na mu mbaay bi te mu mbaay xoolal indiwul mbooloo. yaa ngi dégg. làmb dañ ko war a seggaat ko ndax face à face boobu ngay wax Zarko nee nañ li mëninam la du mëninam parce que moom sama mbokk baay daaru la maam Thierno lay woote. maam Thierno borom daaru kenn xameewu ko ci wax lu ñaaw kenn xameewu ko ci tooñ kenn xameewu ko ci ñàkk respect nee na fa la bokk su fa bokkee na defaraat taxawaayam. ñëw ci mbooloo mi nag ak bokk ci mbooloo mi. du benn parce que li ma la wax ni kàddu nooree ni la nee na beaucoup seront appelés peu seront élus ñu bëri dinañ ñëw waaye ñu néew ñëw ciy jëriñu kër nooree ni bu dee fa la bokk na defaraat toogaayam parce que moom mënut a fu mu taseeg doomu aadama rek suñ paree sikki yi ñuy wax yëpp ci moom lay jóge ci ñàkk taalibeem ak ñàkk yaram. ok. sama mbokk la nag. est-ce que du day jaay làmb rek làmb toll ci jaay. non làmb day jeex. waaw mais bu jeexee mu bàyyi. làmb day jeex. waaw est-ce que bu jeexee du bàyyi laa mais nit xam nga la muy def bañ naw ko moo koy def ku mel ni Modou Lo dina taxaw jaay làmb bëre signé te bu fa jógee kenn du ko ŋàññi ci yar ak teggin ba ci Sa Thiès mu muy bëreel noonu kenn mësu koo xamee fitna te Sénégal yëpp ñi tëdd seen kër seetaan nuñ ko sax boo leen waxoon dañ naan la Zarko moo tooñ Sa Thiès. Zarko nu mu tooñee Sa Thiès nag. waaw làmb la rek loolu lépp ci làmb la. non làmb la. waaw dañuy jaay bés bi. non dañuy jaay bis bi dinaa làmb fu mu toll nii déggoo li ma la jaay ko sax taxul mu jar. bàyyi lu tax. barki Alaaji Fàllu jaay ko sax taxul mu jar. parce que dañ leen nawloo woon trop te fu mu toll nii presque nawlootuñ leen. ndax la. waaw sëb la ko bënn mu ngi ci biir. li tax nawloowuñu leen pour lan moo tax. waaw xam nga mais yow tey jii man fi may liggéey buñ ma nawloowul ci man la sama bër la may liggéey la ak la may def. sa la ñuy def la parce que damay gis benn mbër moo xamante ne day taxaw naan la sama mafia bi. waaw benn loolu nga dégg kii naan la ay mandat dépôt. kii naan la ay simol. kii naan la këf jël loo jël yaa ko moom. loolu mooy terme lan la. vulgaire. terme bandi la. waaw yaa ko sañ a wax. waaw te bandi boo ko dugalee ci mbir moo ko dugal mu yàqu parce que amul mujj nit fi ndoole ñoo ngi lay nawee ci kàddu yu set yu sell ci jëf yu set yu sell ci yar ak teggin parce que lu la yar mayul yara di ko du la ko may. bàyyi ma dégg Zarko ne Sa Thiès la nga foogoon amul bi nga ma poussé yëg nga. le 22 lu ñu mën a xaar diggante Zarko ak Sa Thiès. waaw xam nga làmb dafa doy waar. làmb dafa doy waar parce que. micro bi baay. gis nga dama la bëgg a wax lu bëri analyse làmb yi di wax nii yëpp xamuñu làmb. waaw. yow baay mi neexul. Alaaji Fàllu Mbàkke laa la ne ñi nga gis nii ñi chroniquer làmb yëpp xamuñu làmb. lan moo tax xamuñu làmb baay. parce que ca lu ñu teg toj ko comme weccat. mbir moo gis
far feeñ ca rek dëgg du fa dox yaa ngi dégg nit balaa nga wax dëgg doo far fenn. déggati naa dëgg. waaw te ku ne am nay qualité am gis nga Zarko am nay qualité am kenn weddiwu ko Sa Thiès am nay qualité am kenn weddiwu ko te dafa wax Sa Thiès lu garaaw ci signature bi nee na ko nit soo leen ñamantewul munoo koo xam. mënoo koo xam. kon moom dèjà ñamante na ak Sa Thiès ndax ki ngay wër mu jekkati daan la su jekkee da lay daan. ah. waaw. ki nga wër ndombo mu jekkati daan la bu jekkee da lay daan. est-ce que Zarko mu daanoon mooy Zarko mii. Zarko carrière am moom Modou Lo ñoo ko départandoo ak Sa Thiès ay Siteu amul moromam mu mus a daan ci làmb ci la gàddaay dem ñëw. waaw bi mu ñëwee ramassé na 6 booy. xaw ma 5 booy yoo xamante ne li ko Sa Thiès wax foofu dëgg la 6 booy yu amul expérience Zarko bu ma indi woon mbër du ko daan. yow Baye Fall. waaw su ma indi mbër mu tolloog moom doole wala ma indi Sa Thiès ci làmb ji Zarko du ko daan. parce que bëre roofoo roof jàppal ma jàpp am naa doole mënoo maa puus jàppal ma jàpp su ma la mënee téq la nax la loolu xoolal bëre simple la Zarko ñi mu daan ñëpp bagaarul ak ñoom bëre simple la leen daanee. Zarko bagaarul. bagaarul kan la bagaarul. Zarko dóorul ñaabu ndaw bëtt yóbbu. Zarko dóorul Ada Fass bëtt yóbbu. Zarko dóorul Diène Kaïré bëtt yóbbu. Zarko dóorul Mbaye Guy gi bëtt yóbbu. Zarko dóorul kenn. Zarko dóorul Gris Bordeaux daan. Zarko dóorul kenn Baye Fall bàyyi ma waayow Zarko mais ak Zarko mi du benn de. Zarko waay yow am ngeen lamb Sa Thiès na xam ne am na combat. yéen a ngi koy yombal de. yombaluñ ko de xam nga bu ñuy wax da ngay mel mbaam mi la am de. wallaahi wa taalaay bu ñuy wax nii da nga yaakaar ni Sa Thiès lañ faral man sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay su doon bëre kii mu mën ko dama naan ko kii la mën man noonu laay dundee ndax la ma koy wax noonu du pour mu xebet ko mais pour mu yokk ko jom la. Baye am ngeen combat de. combat kan. Zarko ngeen am de borom sawu mbaam bi. waaw dèjà yaa ngi nii borom sawu mbaam bi Zarko jullit la. waaw. Zarko jullit la. waaw. jullit dina utile sawu mbaam di ko sotti ci moromu jullitam. loolu lépp du kaa. fii gis nañ fi lu ne lay lamb rek. waaw ñun de gars yi dañuy lamb man Baye man mii sax damay lamb. Zarko contre Gris Bordeaux sawu mbaam mi ñan la ko sotti ay kilifa. waaw non da ko doon sànni Gris Bordeaux mu yem ci presse bi. da ko doon sànni Gris mu yem ci presse bi. barki dem Sa Thiès taaj na sawu mbaam mu sànni ko Cissé Balla. waaw parce que tey yow maa yow bu ñu doon xeex maa yow dama lay jiitu sa mënin parce que xamee nañ la ko. moo tax Sa Thiès indi sawu mbaam bi. gis nga ma xamal la dara signature bi yéen a ngi koy xeeb de mais yi ñëw ñooy gën a pire. pardon. yéen a ngi xeeb bii jàll mais yi ñëw ñooy gën a pire te bàyyil xel ci lii ma lay wax nii. foo teg loolu Fall. non làmb du affaire de suxlu ak fa affaire de far suxlu yooyu bu amee ci làmb rek lu ne mën naa xew. ok. gis nga Zarko dafa amul lu mu bàyyi xel gis nga làmb ji bu ko jaralee 5 Sa Thiès làmb ji jaral na ko 10 te yéen a ngi bàyyi xel di wax Zarko ma woon ak mii mais Sa Thiès mii ak ma woon bokkut. Sa Thiès fi mu jóge daa daanu. waaw dama ne la Sa Thiès mii ak ma woon bokkul. Sa Thiès da doon at me jàllul di. te moom daa ñëw at mi jàll. fan la jàll. daanul Gris Bordeaux Sa Thiès jëlul Eumeu Sène daan ko da doon at mi ñoom ñaar ñëpp lañ joxoon bak pour ñu dem at mi Gris Bordeaux ñaata at la toog amul victoire. du samay wax de waxal rek. mais kon moo wax Gris Bordeaux boo wax dama wax mbër kaamil. du samay wax Zarko fii la ni Ama Baldé ak Franc ku daan soxla naa la. waaw. Franc daan mun leen dama doon neexal rek. mais du bëreeg ñooñu. lu tax. fa la jóge. lu tax. foofu la jóge ber daara. gis nga ñun dañoo fekkee démb gis nga écrit Mermoz dañ ko fekkee maa ngi koy wax keroog booy yi fii Kamal Seleme moom moo yoroon écrit Mermoz Mor Fadam nekk fa Forman Ndiaye nekk fa Khadim Ndiaye nekk fa Serigne Ndiaye bu Faas nekk fa ñuy demlante di ñëwlante da nga daan gis mbër mu waree bëre mbër yendoog moom pare ñu dem xam ni ñii ay nawle leen lamb rek benn takkusaan rek moo leen boole xaalis lañu may duñu waxante lu ñaaw duñu defante lu ñaaw nga gis mu ni ku bëreeg nit ñetti nit ñeenti nit 4 fois 3 fois muy rafet ba nii day rafet ci ñoom ba buñ fi nekkatul dafa rafet loolu amatul ci làmb. léegi lu waral loolu amatul Fall. waaw moytul ma diw ji. làmb benn télé la amoon am benn rapporteur muy wax lu rafet du wax lu ñaaw ba télé yu bëree site yu bëree sa mbokk yi nga xamante ne nii. bàyyi nag doo ñu ci xas nag de. jaara sol tenue policier taxul nga nekk policier de
pardon léegi loo bëgg a wax Baye. non dama ne la yor micro ak caméra di introsé taxul nga am xam-xam wala nga nekk journaliste. man journaliste. fan laa yemoon ak yow man la l'habit ne fait pas le moine. sol yëre policier taxul nga nekk policier. yor micro ak caméra di laajte nit taxul nga nekk koo xamante ne am nga xam-xam wala journaliste nga man damay gis nit koo xamante day ñëw ci nit di ko laaj ah. si biir la mu koy laaj man damay xeeb la mu koy laaj parce que moom xamul lu mu war a laaj kii. ok. dama koy gis man fi ma toog. kon maanaam su ma la déggee am na journaliste sama classe boo xam ne dañoo war a dem defi formation. jegewuñ sax journaliste. waaw mais war nañoo mën a defi formation comme dañ koo bëgg. nit ki la nga bëgg ci nga Sénégalais ak nit ku ñuul rëy moo ko sonal. waaw sus loolu. ak bëgg a jiitu moo day sonal doomu aadama. ok. ak bëgg a siiw. jaara ma xamal la dara tey barki Alaaji Fàllu Mbàkke ak Noddu bi gis nga ñi bëri ñi war a ñi mën a fubal fubaluñ. ok. ñi mën a bëree bëriwuñ. ñi mën a laajte comme journaliste sa genre gi soxlawuñ loolu. dégg naa la. mais lu waral jàkka comme nii imaam bi day taxaw jiite ñëpp te ci biir saapa yi am na ñu ko suti aliwa. waaw. ci biir saapa yi ñi mu jiite am na ñu ko mën a jàngal. waaw. kon njiit saakul boppam. yàlla moo koy def. waaw cey lii. waaw bon doyal naa bon waxatuma teel sa micro. waaw Fall déedéet dama ko def waaye Fall ñëwal ma ci ki nga xamante ne ni mooy Pokola Baldé ak ki nga xamante ne nii moo di Diène Diouf Kaïré may ma ci tuuti rek ma tëje ko. waaw Pokola moom ndaw la yàggul ci làmb am na ci tur mais sama mbokk Baye Fall la dama koy wax dëgg. parce que foofu dem naa foofa kanku moo fa yóbbu woon kër Faalaay mosuma faa dem bi ma ñëwee ci buntu kër gi laa toog bi ma toogee ci buntu kër gi Zil Balde ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu barki Alaaji Fallu fekk ma ci buntu kër gi ni ma Baye Fall ma ne ko mënuma jugal nga dugg ci biir kër gi Baye Fall du ñëw ba kër sëñ Fallu di toog ci buntu kër gi. lay ndeysaan ay waxama taalibi sëñ Fallu Mbàkke bi. kon kooku buñ ko bëggee nit ñi bëggee sikkuwul te bañkat la. ni ngay gis noonu mën na tase ak yow sax bokkul ak yow deret faral la. ci kaw nga aw fa mu bëgg nga aw ko. parce que nit ki mën na am ay milliards mën na am tur bu ne mais bu nekkee kilifaam nga kilifaam rek ngay doon. mënu koo bàyyi so. na bàyyi xel ci lenn. képp ku mu mën a àndal ci àdduna. ah kenn gënu cee Zil Balde te bañu ko daam fu mu bëgg mu aw fa. su bëggee nag dégg daal na teg tànkam foofu yii ñu ko dugal nii ak nit ñi yi ñu ko mumbaay bi nii jëmalewu ko fenn. sama mbokk Baye Fall la quoi dañuy wax jëmalewu ko fenn ci làmb lu yàqal ko jëmalewu ko fa parce que nit bu fekkee ni foo fu ñu la namm seen la foo warta dem fa loo warta wax ko luñ la wax yow sëñ bi dafa am lu mu waxoon ci àdduna ne la akaru zaman nit bu bëggee mucc day téye tànk yi su mënta téye tànk yi téye làmmiñ bi Baye ñëwal ma ci combat bi mbër mi mu am tegle ñaata défaite 3 défaites xaw ma 2 défaites Diène Kaïré Diène xam nga Diène mbër la nekkoon ci lancé bu baax. mais après dafa am maanaam nu ma la ko mën a wax fausse calcul dugg ci lancé boo xamante ne waru foon dugg Diène ak Fils de Balla seen dernier combat warut a bëree moom du adversaire am. merci beaucoup. su ma bokkoon ak moom naa ne ko bul bëre kii du sa adversaire 10 combats mënoo koo daan. parce que daf la long large la. bokku leen catégorie. soo duggee ci combat bi doo ci am ndam. mais Diène ku tolloo moom laf mën na bëre ak yow. kon su ma la déggee mën na bëre ak Pokola. mën na bëre ak Pokola. double moteur Niang Ballo nga tëj. Niang Ballo na def ndànk parce que dafa yéeg escalier boo xamante ne nii moo ngi fay doog a teg tànkam ñi mu doon bëreel ak kii bokkul. double waaw bokkul. te li leen Diène Kaïré wax ci signature bi rek nañ leen mbub mi ngeen di sol ku mu neex sol ko mbubu la rek. bàyyi nga xel loolu kon. waaw nee leen mbubu la rek ku mu neex sol ko gis nga mooy tubaab ne la méfie-toi de l'eau qui dort. moytul ndox mi nelaw. bu yeewoo rey la waaw bu yeewoo rey la. cey Fall. tubaab wax loolu. dafa am ñoo xamante ne dañuy toog ni sedd nga ni nii comme ku mel ni Kaaw X9. mais kooku yéen doo leen wax ay waxam. dañuy wax de. non mais Sénégal lu tax li wax jàmbaar yi gars yi duñu wax seen wax. wallaay dañuy wax parce que bu amul link rek kenn du wax sa wax. wallaay dañuy wax Idi barki dem rek maa ko woo ne ko doo jëli waale X9. mais kooku da ngay ñëw yaram ak tegginam ak seddam boo ko xaalee da nga naan kii waaw du mbër. wallaay te gars yi xam nañ ko bu baax dañ koy moytu. wallaay ndeysaan te dafa bokk ci làmba.
ah. dafa bokk ci làmb. wallaay. lu leer laa la wax nañ moytu nag. est-ce que digganteem ak Anaconda war na mën a neex. war na mën a neex mais Anaconda du bëre ko du bëre X9. lu tax. non bu fa tegee loxoom dina fa yàgg te combat boobu du taxaw parce que. Baara Ndiaye bu Fass war na mën a bëre ak X9. non X9 bañul kenn. man sama boy la. Bour Sine war na mën a bëre ak moom. ku ñëw. mbër mu caaro yi moom foog naa ne. amul caaro yi Pikine amul Sénégal mbër mu ñëw. mais Anaconda du jël X9 te lu ma xam laa wax. Blindé nag. ku ñëw. Blindé combat la moo X9. déggoo li ma la X9 tiituma ko kenn. lu leer laa la tiituma ko kenn mbër mu ñëw na ñëw. yaa ngi dégg sa diggante Pokola ak Diène Kaïré combat bi ku ci gën a respecté sa morom gën cee liggéey yaay daan. ku ci gën a respecté ku ci gën a liggéey yaay daan. ah kon de xam naa kii daan ndax xam naa ki ci gën a yaru ki ci gën a respecté. waaw ku ci gën a respecté sa morom gën cee liggéey yaay daan ci làmb loolu maa la ko wax. Baye santal gërëm. waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jaara nag man bëgguma siiw. jaara bëgguma génn télé. yow di nga siiw de di nga siiw de. jaara man xam nga dafa am sax lu ma fàtte. xam nga man dama am lu ma fàtte. ndax man dama fàtte combat presse ak ki nga xam ne mooy Modou Anta. waaw Modou Anta dimanche naa ñëwaat foofu. gis nga presse man miinuma ko xaw ma ko mais gis nga lancé bi mu nekk bu ko foo kenn jëlee. presse ci yar ak teggin lañ ko xamee keroog laa ko mos a dégg mu jóg ni sa waay waxoo dëgg. parce que chaque jour face à face yi ma lay wax nii ak soxlu maa ne nga gis ci tuuti noonu ñuy wax. dinañ wax loo xamante ni yow mbër bi doo ci bàyyi xel mais da ngay ñibbi ba sa kër. doo ko xalaat say am di jàmm séq la. ni la kii li mu la wax nii bi mu la ko waxee kii lii la tontu kii waru laa wax lii. loolu day yee si dutu fitna. wallaay. Modou Anta premier signature am dafa wax booy bi wax ju ñàkk teggin ni ko yow ñee la may waxal lu ci yoon am wax yu ñàkk teggin yu mu wax booy bi ni yar ak tegginam dem këram xam naa ne ñi ko wër am luñ ko wax mu ñëwaat sa waay barki démb ba mu waxee bu mu jógee nee na ko waxoo dëkk jug song ko xamal wuñ ko loolu presque sama gaañ nga borom baax nga champion nga bu la kenn yàqal parce que xale bu ndaw nga da ngaa ñëw rampe say morom war a jëm say mag te boo gëmee sa bopp tuuti ànd ak yar ak teggin kon ne sa liggéey na nga jàng xeex surtout nag looloo dese ci làmb na nga ut doole jàng xeex ñaar yooyu laa lay conseillé utal doole jàngal xeex fuñ dégg mbër réen la fa dégg Modou Anta sama mbokk Baye Fall la waaye na modéré ay langage am Modou Anta devant tout le monde devant Sénégal yëpp signature na ak Baye ba ñoon biir Thiès lam ko wax rus naa ko wax fii man parce que ay kilifa may déglu te yéen a ngi koy boo weddee tapel nga génnal ma combat bi di nga ko dégg lam ko wax mais nit ki yow bu fekkee nawloo sa bopp nga nawloo ñi lay seetaan. Pourtant yaru na de xëy na lamb rek lambay lii rek jaara gis nga yar ligne la doo ko teggeeku yaradiku ligne la munoo yaradiku sax di teg yar su yàggee dañu xam ne yow yar woo soo bëggee dëgg-dëgg yaram des na lu bëri te lu sóor boppam nag ndax lamb moom ñoom moo gars yi départandoo de mais ku doxul rek da ngaa taxaw. Baye santal gërëm. waaw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp jaar bee fi gëj ay waay jaar bu ma siiw. acca jërë ngeen jëf mu ngi noonu Baye Fall laa dalaloon muy sama chroniqueur face à face dañ ciy ñëw waxtaane ko lamb dañuy ñëw waxtaane ko lépp loo xamante ne nii dañ koy lépp loo xam ne dañ koy def ci wàllum lamb rek dañ koy waxtaane ak moom foofu laay béggee Fabou Eumeu Sène jigéen ju mën góor ji waaye Bamba Dieng laa ci bëgg a bégal baayu amee kolleen nobal chéri Diarra Bousso ak sama soxna maa ngi koy sant di ko gërëm ak sama yaay mais maa ngi béggee Talla doomu dëkk bi doomu yaayu X9 Talla jàmm ci yow na la jàmm sonal acca naar bu baaxee ñu dem njool mi